asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi yéen ñi nga xamante ni bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy seen YouTube bi di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ba pare ngeen di ko am ci TikTok bi nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñi nga am mbégte ak kontante di ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy émission yi ñuy faral di ànd ak moom tey nag ñu ñëwaat fii ci këram fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci beneen jàngoro boo xamante ne jàngoro bu sonal askan wi la jàngoro boo xamante ne ñu bëri ñu ngi jànkonte ak moom te bëgg nañ ku leen ko saafaral moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ma fàttali leen ne mi ngi fii ci Touba ci fi nga xamante ne moom moo di këram waaye dina faral di nekk fi nga xamante mooy Dakar Parcelles képp ku jokkoo moom ci numéro bi rek dinaa leen jox numéro bi ci kanam tuuti waaye dama koy jox kàddu gi nag moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mu nuyoo bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi rawatina ñi ñuy topp ci chaîne YouTube bi ak ci TikTok bi di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddi lisaani nawit janaani safi amaani wa zid baraayi kon ñu lay delloo kàddu gi bismillah. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñu déggandoo nuyoo am solo bu mat bu matale boobu laaj bu njëkk bi nag moom moo di nday jàngoro ji nga bëgg a xam ne bëgg a waxtaane muy siti bu ñu bëggoon a xam siti lan mooy siti ak li ci aju. waaw Cheikh Moustapha siti nag dafa bëri ay tur ndax français moom buy wax syphilis rek lay wax waaw ndax wolof nag da ko wutal tur yu bari ndax day wax ndoxum siti toppum siti ba ci ba leen salum ñuy wax kuli ba ci tut sax yooyu yëpp ci xeetu ndoxum siti ci la bokk kon ndoxum siti mooy ndey jàngoro ji nit ñi yàgg nañ cee wax waaye mel na ne saafara ko mel na ne lu jafe te danañ ci dikk bu baax a baax ci kanam incha allah. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñu déggandoo laaj bu am solo boobu ni nga ko tontoo mu mel ne siti kon ci aju bari na waaye nag bu mel ne am na ay mandarga yoo xamante ne siti moom ci waxam amee na ko naka nga ñuy leeralee mandarga yi ba nga xamante ne ku ko am rek jàpp na ne lii moom siti la. waaw mandarga yi moom tamit siiw na bokk na ci di xasan fi mu ne am na ñoo xam ne buñ sangoo rek bu ñuy pare rek dañuy xasan seen yaram day mel ne day xasan loolu nag bari na ci nit ñi lool am na ci ñoo xam ne góom yu sew la leen di def góom yu sew la leen di def di toj nga xam ne ñaare fu mu laal rek day foofa day daal di wàll. am na ñoo xam ne ay xar-xar la leen di def seen diggante baaraam yi day xar di génn léeg-léeg lu mel ne lu weex am na ci ñoo xam ne day tàng seen tànk yi bari na ci ngay dégg ñu baree bari di la wax ne samay tànk ci suuf gi day tàng. am na ci ñoo xam ne sax seen tuñ yi ci boppam day toj loolu ndoxum siti da koy def am na ci ñoo xam ne sax ba ci seen waa yàlla yi day mel ne lu tàng jër loolu ndoxum siti daf koy def. am na ñoo xam ne day tàngal seen naq mooy moo xam góor la wala jigéen am na ci ñoo xam ne sax seen wey yi boo ko gisee day ñu kukk te fekk boobu ndoxum siti moo koy lakk. am na ci ñoo xam ne sax day dagg seen karaw moom ndoxum siti ba ñi nga xam ne dañu am karaas yooyu yëpp ci xeet ndoxum siti la bokk ku ko am rek xamal ne am nga ndoxum siti ba ci bët yoo xam ne sax day faral di xasan lu bari yooyu yëpp ndoxum siti da ciy jeexatal ak bët yu lëndëm yooyu yëpp ndoxum siti da ciy jeexatal kon ndoxum siti niñ ko tuddee nday jàngoro ji lu matale la. macha allah ndoxum siti nday jàngoro ju matale la mbokk yi ba fàttali leen rek ne leen Serigne Abdoul Khadir Ba Djily képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo moom ci numéro téléphone bii ngay jël di 77 743 30 92 77 743 30 92 bu fekkee fii Touba la mën ngaa ñëw fii ci këram ci 28 su fekkee da ngaa nekk ci bitim réew wala nga nekk feneen mën ngaa jokkoo ak moom mu ñaanal la bu paree ngeen def ay pexe ba nga xamante ne moom nga jot ci ñaan gi bi ginnaaw ba ñu xamee nag mandarga yooyu nga xamante ne moom la siti di gaaral doomu aadama bi nga dégg nañ ci biir kàddu yi mel ne ay yaram yu yoo xamante ne xasan wala yaram wu amay góom ba ci weyu ami góom ak bët yi nga xasana yooyu yëpp mu nekk ci jëm ci wàllu nag moom mooy yooyu yëpp bu amee jeexintal yi nga xamante ne moom siti dana ko defaat ci doomu aadama bi. waaw ndoxum siti nag li mën a yàq bari na bokk na ci mën naa téye ci ku góor ki ba mën yoom du baax ba muy am doom ndax xam nga xuur yi nga xam ne moo ne ci góor mooy togg mën yu te mën yu bu ko ndoxum siti mu jàppee dëgg-dëgg ndox mi dootu am qualité ba mën a am walax jaan yim soxla bokk na ci mën na laa néewal sa kàttanu sëy ndoxum siti bokk na ci li koy wàññi bu baax a baax bokk na ci sax sa yaram ci boppam mu nga néew doole maanaam nga am faiblesse boo xam ne da nga ko yëg ci sa yaram
loolu ndoxum siti daf koy def. am na ci ñoo xam ne sax ndoxum siti da leen di miirloo miir te fekk boobu ndoxum siti moo la koy def. bari na ci xeeti awaruntement yoo xam ne day am ci jigéen ñi, loolu tamit ndoxum siti da koy faral di ko def. kon ndoxum siti bari na ci loo xam ne mën na koo lor nit ki su fekkee am na ko te saafarawu ko. ndoxum siti nag ñaare ñi ko amut bariwut, xanaa kay day ëppant doole, ndax danañ ci ñëw lekk yi ñuy lekk ak environnement bi ni ñuy dundee, loolu bokk na ci li tax ndoxum siti jafe faj. macha allah mbokk yi ñoo dégg Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ci leer yu am solo yooyu nga xamante ne def na ko muy jeexintal yi nga xamante ne moom la ndoxum siti di amal ci doomu aadama bi. gis ngeen ne kon bu doomu aadama bi dee miir yenn miir yi wala mu nekk bu ëmbee ñaare amu ba yàq wala yu demee yëpp da koy waral. ma fàttali leen ne 77 743 30 92 moom mooy numéro bi nga xamante ne moom ngeen ko jotee. bu fekkee ne yéen a ngi Touba mën ngeen ñëw fii këram, waaye bu fekkee ne tamit dana nekk Dakar fa ca Parcelles, lu ci mën a doon rek boo jokkoo ak moom ci numéro bi di 77 743 30 92 di ngeen jokkoo yéen ñaar. ginnaaw ba mu génnee nag yooyu jeexintal ba pare ndax am na saafara ak naka nañ koy saafara. waaw Cheikh Moustapha laaj nga lu am solo, ndax jàngoro joo gis rek saafara am na yàlla njëkk a wàcce. waaye ba tey saafara ni ma koy faral di wax rek dafa am ñaar. benn bi comportement bi nit ñi ni muy comporté woo ak garab yi muy jël pour dimbali ko. bu fekkee da ngay jël garab yu baax te bët bu set yaa ngi lekk liy tax feebar bi du dund, loolu pour ñu faj la day jafe, ndax ndoxum siti ci deret la nekk. moo tax mu nekk loo xam ne maanaam xeetu virus la, moo tax lu jafe-jafe saafara la. bokk na ci li muy bañ comme jën di lekk jën lu bari. ku am ndoxum siti danga ko war di moytu, ndax day dundal ndoxum siti. jën bokk na ci liy tàngal sa tànk yi tàng, lekk jën yu bari da koy faral di ko def. ak xeeti saf-safal yi nga xam ne moom itamit dañ ko def ci togg yi, loolu bokk na ci di dundal ndoxum siti ak hémorroïde ak feebar yu baree bari. ginnaaw loolu saafara si ñun nga xam ne moom lañ la koy jox, buñ la ko traité bu soobee yàlla diir bu gàtt, te lépp naturel lay doon. boo ko jëfandikoo diir bu gàtt, bu fekkee say tànk day xar da ngay daal di gis ni muy wére. ba noppi sax garab yi ñu lay jox dafa baax ci kër gi, maanaam day dolli wàlla sa kattan, ndax garab ñaar lay doon. benn bi boo ko jëfandikoo war nga koo yëg ci sa yaram, benn war nga koo tuur ndox wala nga génn ko ci ginnaaw kër. garab gu baax dama leen di wax ne képp ku ko jëfandikoo une semaine rek war nga xam ndax garab gi baax na wala baaxul. waaw ñun garab yi ñu lay jox soo ko jëfandikoo diir bu gàtt rek da ngay daal di yëg da nga koy yëg ci sa yaram. bu dee garabu ndoxum siti moom da ngay gis ni mu koy génn da nga koy tuur ndox moom. waaw bu dee góor moom da ngay yëg sa bopp kàttan gi mu lay dolli bu baax a baax garabu ndoxum siti yi waaw. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo saafara yooyu moom la ndoxum siti di amee. ngeen dégg lu mel ne li nga xamante ne moom moo di bu dalee bu fekkee ne yaa ngi koy faj da ngay gis ne bu boobaa sax bu fekkee ne góor nga da ngay yëg ne wax dëgg yàlla day feeñ ci kër gi. loolu moo am na solo, ndax moom ndoxum siti mën naa gàllankoor diggante góor ak këram. jàpp nañ ne kon bu fekkee saafara sam rek dañuy gis ni mu ko waxee noonu lay daal demee. léegi nag mënuñoo wax ci ndoxum siti ba pare te demuñu ci lu di góomum ngal. góomum ngal lan mooy góomum ngal ak lan dañ cee ni waaw Cheikh Moustapha, góomu ngal nag li tax ma sawar cee wax dafa nekk taab goo xam ne, ndax góom yi dañoo bari. dafa am góom boo xam ne góomu jabet la, am góom boo xam ne mag ñi dañ ko tudde góomu robaale. li tax ñu tudde ko góomu robaale maanaam jafe faj gim jafe faj, te daanaka nit ki da ko yor ba faatuwaale moom, moo tax ñu tudde ko góomu robaale. ñaare moom boo ko gisee day xàññaaral. yooyu it yàlla dimbali nañu bokk na ci li ñuy saafara. ba cay taabu ngal moom nit ñi bari na ci ñoo xam ne dagg nañ seen tànk te taabu ngal moo leen dal. dafa nekk nag mën ngaa war junniy sëriñ, jëlale naa hôpital waaye mën ngaa war junniy sëriñ doo daje ko man. doo daje ko man ndax garab gi moo jafe, te aw sax la wuy dund ci biir. feeg munoo rey sax wi munoo ko rey, te sax wi appareil tubaab yi duñ ko gis. waaw moo tax bari nañ ñoo xam ne dañuy dagg fii fekk boobu sax wi weesu na foofu. moo tax moom itamit taab la gu naqaree faj, te yàlla dénk nañu garabam. waaw bari na ñu ci dimbale.
mën naa ne ñi fi ñëw ñëpp di ko ci faju yàlla defal na leen wér. mën naa wax ne benn laa ci masa dajal goo xam ne muy góomu ngal bu të ndax góomu ngal bu të nga sax yooyu dafa laal ci saytaane parce que doo ko gis moom bu dee sax day say ci biir. góomu ngal bu të moom doo am bunt parce que du bënn bay def taab di génn dët waaye day ne ci biir di dund di gas di dem te ginnaaw ñun duñ xotti moo tax. waaye bu teggee góomu ngal boo xam ne mi ngi génn dët xam ne fu ne dem nga fa di fajo xam ne boo fajo mën ngaa toog 3 weer mu mel ni dafa wér jekki-jekki génnaat xamal ne am nga taabu ngal. moom bokk na ci yi nga xam ne moom bari naa jafe-jafe faj lool te it ñaare bu fekkee dafa dal nit ki foo xam ne paddu la mën na koo faat ndax day gas di dem rek. macha allah kon mbokk yi ñoo déggandoo góomu ngal mu nekk loo xamante ne góom bu day waar la boo xamante ne bu dalee nit ki mën naa yàq adduna nit ki. kon mbokk yi loolu moo nekkoon tey suñu émission du jour ngeen gis li nga xamante ne moom lañu waxtaan tey muy jàngoroy siti li nga xamante ne moom moo jëmee ci li nga xamante ne mooy mandarga yi waaye wàcc ci ba ci li nga xamante ne mooy jeexintal yi nga xamante dana ko def ba ci saafara yi ak góomu ngal. gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante def nañ ko ci tey. kon xam naa Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ba fàttali leen numéro téléphone am di 77 743 30 92 77 743 30 92 ma bàyyi la sëñ bi nga tàggatoo. waaw di amaan mbégte rek di tàggatoo di leen jox beneen dig daje ci yeneen i fànn xam-xam incha allah di jégalu ci kàddu yi nag lépp loo xam ne njuumte la rek ñu ngi leen koy jégalu di ko jégalu suñu borom da xam ne lu suñ jubluwaay li ci am njariñ te ngeen mën koo jariñoo ñu koy sant yàlla di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi kon ñoo déggandoo nuyoo bi ak li nga xamante ne moom moo di jeexalukaay bi lépp rek ngeen gis na yiw yi nga xamante ne mi ngi ci muy waxtaan wi ñu waxtaane tey jëm ci wàllum siti kon mbokk yi kon mi ngi noonu kon Serigne Abdoul Khadir Ba la ci biir li nga xamante ne moom moo di YouTube bi waaye tamit fi nga xamante ne moom moo di TikTok beeg fépp rek fi ngeen ko mën a gis rek ngeen jokkoo moom ci 77 743 30 92 bu boobaa dina leen saafaraal seen i jàngoro di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala